dal Nokia dal Tonnerre moo koy dal incha allahu rabbi man maa ko laaj maa koy jël maa koy duma maa koy daan si kàttanu yàlla. walaay di nga xam ne góor nga ko saxal. dinaa la duma daan la. boo xeexee ma duma la boo bëree ma daan la. damaa daan Nokia daan Tonnerre te yow laa ciy teg incha allahu rabbi. bii mooy sa dernier dugub. su ma paree si yow continuer sama liste des na ñeneen ak ñeneen. yaa taxaw wax lii waaw bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax di nga xam ne lépp dëgg la. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info kon ni ñu koy defee à chaque fois actualité oblige du nuyu kilifa dina yeeg kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko ci barke yonent bi ak maam Cheikh suñu capitaine maam Babacar du nuyu kilifa dina yëpp tey nag ñu ngi fii si Gounass ñoo seet champion gannaaw ba mu bëree combat boo xamante ni macha allah muy caat bu wàllo nekk écurie Waalo kon li ma koy wax rek bokk ci xolu géejawaay ndax la preuve en est que ba mu amee combat ba tey bëru géejawaay yëpp dañoo def benn say rien que pour victoire am de mérité wul nag di ko félicité wat bu baax a baax di félicité ki nga xamante ne moom mooy Kalmu Ndour làmb nii la kon li ma wax démb rek caat nekk na koo xamante ni pour moom adversaire dafa metti woon li tax mu jël Kalmu Ndour dem na ba benn instant boo xamante ni kenn nangu koo jël mu am courage ak fulla ak fayda ba jël ko te tamit wax dëgg yàlla woon ci yaafus di ci nuyu nag bu baax a baax suma chéri Alioune Seye numéro 2 suma grand monument géejawaay mi nga xamante ni moom kenn du ko présenté kenn muy lexu diir jaan caatu waalo maa ngi lay ziar. waaw auzu billah bismillah ina wane la jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa ginnaaw ma sant yàlla julli ci Yonent bi sant samay ñaari waajur di sant suñu coach Arona Sall suñu papa Alioune Seye 2 suñu grand Lirou Diagne monument de Guédiawaye suñu kilifa suñu xalifa généraux di nuyu Lac de Guiers bu baax a baax a baax a baax baax di baalu ñëpp àq nag ci combat bi di baalu àq ñëpp waaw naan maa ngi sant yàlla bu baax a baax. cat dégg naa da ngaa demoon entraînement sànq de. man waaw man lambay sama métier man ma am ndam damay xëy entraîné ma ñàkk damay xëy entraîné ndax lambay sama métier waaw. cat nga def ñaata combat. man am naa 11 combats waaw. 8 victoires 3 défaites. lu cat est-ce que xam nga gars yi li ñu lay jëwee sa yoonu làmb dafa commencé métti métti bi mooy que ne pour nga am adversaire maa ngi ko wax sànq dafa métti sa combat ak Ama bu Malika da nga koo jël ñu ne waroo ko woon jël ndax yaa ko man nga jóge ci Ama bu Malika ñëw ci Kalmu Ndour lan moo tax choix boobu. waaw loolu la man làmb xam nga làmb yi dafa am ay tëbalante waaye ñun suñu morom bu ñu boole woon ci biir rek ma ubbi leen ñoom ñëpp. waaw bu ñu boole nag man samay morom ma ubbi leen ñëpp waaye làmb dafa am tëbalante te entraînement dafa métti bëree suñu liggéey yaakaaruñ si lu bëgg see tere suñuy waajur kon obligatoirement tubaab neen la vie comme ça il faut un risque pour réussir loolu la rek loolu la rek du leneen Kalmu Ndour mënuma yàlla moo ànd ak moom rek boo xoolee li mu bëreeg man moo ngi koy doog a palmarès su combat yëpp moo ngi koy doog a bëreeg mbër kon nga xam ne yàlla moo ànd ak moom rek waaye du question moo mën du question dara waaw. bari ñoo ñëw ci combat bi gis nañ ni sa côté entraînement Alioune Seye numéro 2 yaa ngi koy wax nga ni vidéo yi ngeen ànd am yoon doo ko wane ndax dañ lay catu gis nañ tamit seen coach Lac de Guiers numéro comme que les coach la amagul combat ñu gis ni seen entraînement yi def nañ benn instant nag gars yi naan dafa commencé am ay folklore ndax gis nañ ni côté entraînement bi dafa benn instant boo xam te ni sax dafa am lu ñu naan gars yi naan utile ak agréable ko côté entraînement yi. waaw non lu may wax rek chaque jour li ma Lirou Diagne mi di teg ak Alioune Seye yooyu nangu ma koo génne. Lirou Diagne ma. mel ni mi am na benn vidéo may dugal di dugg yenn saako suuf bi boobu nangu ma ko dugal boobu Lirou la boobu ñetti saako suuf la an teg la yi mag yi di ko yenu. Lirou moo la ko teg. Lirou te loolu nangu ma ko dugal Alioune Seye yi may def yooyu du nangu ma dugal ko. waxuma loolu de Lirou Diagne. waaw yow Lirou moo fi nekk seul mbër mu mag bi entraîné ba léegi nii ba nga ko xamee ba léegi ni nga ko xamee noonu la mel. wala heure boo gisee mu ñàkk. waaw day entraîné. day entraîné day yëru saako suuf boobu. waaye déggoo li ma la wax Lirou day yéeg din di def lépp moom amul dem toog de day entraîné ni ñun ñëpp mooy diriger sa kanam waaw kon kay yenn séquence sax ñoom ñu nangu muy génn quoi ndax xam nga rek gars yi moom presque xaaju mbër yëpp yenn science yu jor si science lan moo tax ñuy génne yenn yi rek te yenn ñuy génne sax yoo xam ne amuñu matériel yooyu moo tax ñuy génne yooyu noonu. mais yokku poids bi lan moo tax. yokku. poids bi gis nañu cat nag macha allah de. non damaa liggéey combat 3 mois ma lekk man bëree sama métier man fekk 1 an sax damaa war a rombaat nii dépassé nii ndax laa may sama liggéey kii day xëy di uti joxe dépasse man ma war a xëy di uti doole kon sax damaa war a am doole
loolu la rek waaw. Calme Ndour moom moo ko laajoon adversaire bi la wala dafa am loo bëggoon a wane sa combat Calme Ndour. non Calme Ndour mooy sama adversaire dañoo yoon làmb la làmb ñu boole woon rek waaw. ba nga ko jëlee wax ji que ni risque la waroo ko woon jël am na yeneen adversaire yoo waroon jël mais Calme Ndour tamit caat nag gis nga Calme Ndour grand bañik xamul woon risque mooy mu ñëw comme ñëpp na favori la mu ñëw jàpp ma lem ma si benn seconde wala mu néewal ma doole jàpp ma néewal ma doole loolu la ñuy xam ne kon li ñuy wax loolu mooy risque waaye amul fenn fu mu néewal doole boo xoolee bëre bi njëkkante la maak moom lu mu gën a mën def na ko jàpp na ñaari geño imposé doole pousse na mun maa yëngoo ma fi ma taxaw kon kay loolu risque man Fatma Dia man làmb loolu risque. dafa am loo xam de nga ne mbër du la diriger. man mbër du ma diriger dama waxoon rek laay def waaw moo si nekk ba léegi jógu ma si. mais gis nañu caat jàppante bi nga gënoon a bëgg ndax dama dégg ñu ne Ndiol ak Ndaama Alioune Seye 2 su ñuy bëree yow da nga war a def rapproché quoi mais pas distance bi ñu gis yow jàpp bi rek nga bëggoon da nga bëggoon woon yaa ko ëpp doole wala xeex bi nga doon daw lan moo taxoon jàpp bi. non man rawalu ma xeex ku nekk écurie Walo man ma may nekk am ay 7 ans 8 ans laa doon xeex écurie Walo ak ay ponkal ñuy teg na ko xorom kon man ragalu ma xeex. mais jàpp bi c'est que jàppante bi bëre la bëre dóor doon wax moom 2 m la faaw nga may ko distance pour boo koy songoo ko mënti gis sinon bu ma ko jegee su ma ko songee si wéeru poids bi rek damay rës te moom day fàq di njiin heure boo xoolee njiin ne su ma ko meloon distance bu njiinee noonu la def njaaytin day dëpp léegi man yooyu def na ma ko yëpp du ma dëpp ndax li may bëri yëpp maa ngi ànd ak sama sang-froid di bëre normal waaw. mu jëloon dafa bëri ak Eumeu Sène junior am ci défaite après yow nga bëri ak moom est-ce que loolu tamit dugg géejawaay duggaat géejawaay bi loolu noonu tamit. non loolu du problème ñun géejawaay ñoo bokk nday ñoo bokk bàyyi ñoo bokk nday ñoo bokk bàyyi ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo ñoo ñu ngi ñëpp dañ leen ay coono si combat bi jàppale ma loolu la rek suñu borom rek moom mën a xañ du keneen suñu borom rek moom mën a xañ te moom a xañaa waaw du keneen. ban erreur nga def sa combat bi arbitre bi sifflé nga nekk à gauche mu nekk à droite gis nañ ni jàppan dugg nga xam nga def nga curuxu yooyu noonu xam nga amoo dara nga génnaat affaire yooyu noonu mais ban erreur nga def si combat bi. combat bi non man nag garaayee décortiqué quoi man su ma bëree ba pare dama su ma amee ndam damay génn toog ci télé bi déglu xalaat yi su ma amee tamit ñàkkee damay génn toog xalaat yi. mais tey ba nga jàppante Calme Ndour tey chute bi cat lan la waroon def loo xam te ne tey su ma defoon lii erreur bii laa def yow ban erreur nga def. non amul erreur song mi njëkkante la woon ma ak moom rek dama ko song kiwisaar moo dagg quoi moo waral mu wogganti ma noonu quoi taf ma te loolu du erreur sa njëkkante la ma ak moom dañoo daje rek boo xoolee loolu erreur amu si ndax da doon njëkkante may njëkkante ma ak moom waaw. am na ñu naan tamit doole doxul jàmm daf la xaw a sàcc doole. non ëpp ma doole moom ndax su ma ëppoon doole néewal ma doole jàpp na ñaari yoon ngem man jàpp ma man benn loxo laa jàpp di ko man yel te kiwisaar ma fi ma jàpp sax moo dagg waaye bu dagguloon dama koy daan facilement fi ma jàppoon noonu di def action yi moo dagg quoi waaye bu daggul woon dama koy dëpp facilement. est-ce que nekk woon bëggoon ndam bu ëpp tamit amul dara lu mu joué ndax gis nañu caat da nga mel ni comme si c'était que ne da nga koo xawta kii quoi nawloo tuuti quoi nga baal ma ci kàddu gi dafa mel ni ko da nga mel ni daal yow sa benn boy bu ndaw grand bañik xam nga def lu simple mais yow yooyu yëpp mel ni sóoraale woo quoi. su may bëree man rêve champion la am lu may wax chaque jour ki nekk ak ay ñoom Alioune Seye 2 ñu lay teet ay ñoom Lirou Diagne nga nekkee seen keppaar ay ñoom Lac de Guiers ñoom Abdou Diouf ba doy nii kon ay ñoom maanaam ñu la xamul ñoo lay jaaxal waaye man comme Calme Ndour nii man du mu jaaxaluma quoi waaw loolu jaaxaluma quoi boo xoolee ni ma bëreeg moom sax ñi mu ërtal ponkal yi mu ërtal yëpp mbër moom rarement mu taxaw si koñu saako bi nga ërtal ko mu xeex ak moom te génnul saako yi man ban taxawee xeex arrière ma benn yoon génn saako yi xanaa premièrement étage bi ma def mooy kii mu xàcc noonu ma arrière ma génn saako waaye li des yëpp boolee génnaatuma saako yi te maa ngi ci saako yi même pas 2 mètres dama yegg saako te arrière ma ba léegi waaw. ñu gis ni bëri nga ak moom mu daan la mais dafa la daan ba pare bës la foofu loolu doon wax ñi naan daan maa la mën fuuf maa la ëpp doole affaire yooyu ba mu la bësee noonu. non man loolu sport la sax loolu yëpp du ma ko si balaame leen rek laa am lu ma koy balaame muy lu muy saaga suñu course rek loolu rek laa am lu ma koy balaame làmb ji bëri na ma maa ko gën a nekk xale su ma neexoon ma yàqu lu ne dégg naa ko si moom lu muy def seen famille ak vie de famille lu mu fa def yëpp su ma neexoon ma yàq ko des yàq moralam waaye defuma ko dépassé wu ma ko ba léegi bëri nañ ba bàyyi waxuma ko waxu ji ñaaw te su ma neexoon ay wax day jógee ba si seen kër ñëw ba si man si fii famille lu mu fay def te nettaloo ma ko si benn yoon maanaam làmb sport la coach som maa ngi moom a dëkk su ma neexoon damay ñëw ba 16 bi ma saaga ko waaye ba léegi saagawu ma coach som kon moom rafetul ma bëreeg moom muy saaga sama coach boo xoolee image day saaga direct ba pare dagga roon saaga nday xam nga loolu rafetu ma ko
man nag jaam laa du ma ñàkk ba pare di ñànk loolu léegi moom metti si combat waaye à part ça amul leen lu ma si metti maa ngi sant yàlla bu baax sama yaram lépp jàmm waaw. ku ne Thiat na yaayam dafa dem ba benn instant genre hymne la quoi Lirou Diane Alioune Seye ku wax ne Thiat yaayam la bëgg a teral sa complicité ak sa yaay dem na benn instant waa lamb ji ñëpp ko xama ndeysaan rek la gars yi di wax lan moo war loolu da nga am yërmande si sa yaay wala dafa am lu mu dund loo xam te ni à chaque fois Thiat day koy traversé. non waaw lu ma lay wax chaque jour rek ñun dañoo teel a ñàkk bàyyi juddu mère bi boor ñu di dang-dange ba nii ñuy wax ak yow kon ñun bu dee ay góor la ñun amuñu rêve lu dul teral ko rek man aw ma benn objectif man sama objectif mooy teral sama yaay benn objectif boobu laa am du beneen un point un trait boobu rek laa am waaw amaatuma beneen teral sama yaay rek moo ma tax a jóg waaw. Thiat gannaaw nag daanu nga mais nekkul daanu boo xamante ni macha allah Calme Ndour ku mu daan tamit dañ naan tamit yaa ngi sa yoon instant bi foo jëm da ngay may booy sens wala da ngay demaat ci kaw. maa ngi nii déglu samay kilifa rek mu ne maa li mu wax noonu la coach bi lu mu wax noonu la Aliou Seye lu mu wax noonu la rek wax noonu la maa ngi déglu rek man pare naa su ma amoon combat suba sax ma bëriwaat laa may sama métier pare naa waaw. saison bi ku la joxaat beneen la waaw man damay entraîné pour saison mu bëri see mën a bëri 6 combats wala 7 man entraîné mu bëri laa choisir liggéey may def bëree tax defatuma ko kon kay pare naa pour le lépp pour booy yëpp nag booy man lu mu gën a dijji gën a saf gën ma arrange ni nga fi waxoon nag lu mu gën a dijji ñu di la Calme Ndour Thiat déedéet teg xaw ku yamamaay rek nag non lu mu gën a dijji gën ma arrangé déedéet maanaam sama faay bu doon feeñ si Calme Ndour ngeen ne yenul maanaam mooy mu ñëw mu daan ma si ay benn seconde wala bëri na 9 minutes waaw xeex nan saafoon te ponkal mu dem ardo yow mii di reporter sax yaakaaroo ne Calme Ndour leen xeex ba muy dem ardo waaw kon kay bëri nañ xeex jàppante ndoxtu bëri feeñ kon ñooñu yóbbulul ma dara daa seralaat gaalam géej waaye mi ngi laaj sa grand fils de Balla waaw non wax dëgg fi yàlla rek waaw fils de Balla moom neex naa tokku ni si géej waaye moom neexuta daan moom waaw gën gaal waaw baax na moom na fàtte ne man la fi man maa fi gën a ndaw de te man maa ko sonal kon day am ci yooyu rek waaw. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info Thiat bu Walo lañ jël si woon doon barkeelu rek ndax koñ li ñuy wax actualité oblige dañ koy bàyyi nag mu tàggoo bu dul tàqali ko après nag ñu jël ki xam te ne moom mooy Alioune Seye numéro 2 ak Lirou Diane ndax am na lu ñu bëgg a éclaircir ndax 1-0 bi Alioune Seye 2 kon maa jël Lirou Diane Thiat bala noo Lirou mi ngi ñëw Thiat bu Walo seen diggante yéen ñaar. waaw Fatma Dia ñuy sant yàlla rek julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak gaar mu yàgg fi loolu te wér waaw sant yàlla rek liñ naan jàmm moom da ngay bëgg di sabab di yéene mais suñu borom mooy mottali xëy na loolu la ko yàlla cërale da koy sant yàlla rek te xam ne moom yaakaaru làmb la suñu yéene ñun ñëpp waa Géejawaay yéene écrit bi yéene ay mbokkam yëpp mooy moom amoon ndam mais lu ñu doon bëgg ndam yëpp moo ñu gën a bëgg ndam ndax ku ne gis na lu ne faan kenn du ko jeex gis nañ lu mu daj ci entraînement yi gis nañ lu mu fere ci yaramam gis nga bu mu summeekoo kenn yërëmu ko ñëpp nee na entraînement na mais boo defee li nga war a def bis ba pare di da nga koy bàyyi ci loxo yàlla loolu la ko yàlla tëree dañ koy sante yàlla bu baax a baax nag di ko ñaanal yàlla may ko xolu muñ ndax moom gaynde la bi mu xëyee rek dem na entraînement loolu léegi daf maa tuuse man maa ko mag jiitu ko ci laam fuuf buñ ma daanoon tey journée bi mën naa bañ a génn mën naa bañ a lekk mën naa bañ a naan mais moom yàlla dogal na mu am xam nga xolu ngëm boo xamante ni xëy am courage dem wallahi la azim bi ma gisee mu statut vidéo bi barke alxuraan ki dama doon tuur xéwal ndax dama xam ni kii ku gëm yàlla la ku gëm boppam la te bu fekkoon ne gëmul boppam wala gëmul yàlla wallahi la azim li mu def du ko def man wax naa ko maaj ma ne la Thiat li mu def man mënu ma ko su ma bëree daanu journée mën naa bañ a génn wala fa laay nekk di sa ngéem lu ne ma dugg ci mais moom am na courage u xëy dem entraînement kon moom xam na ne moom mu ngi doog commencé kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko xam nga boppam Thiat bañ koo jiitu yëpp Thiat la rek waaw foo wax Thiat li sama jikko rek moom mooy jikkoom sans façon lii da koy wax chaque jour Thiat na mu meloon ba léegi te bu ko neex mu aj mbagg lu magam yi dégg wala lu morom yi dégg moom dégg na ko mais foo gis mu ngi yor doq rek buggul sax si gi xool la ñaari bët te loolu cër la boo gisee nu ñu mel ci moom xër ci moom yëpp sa parce que moom moo waree loolu rek ndax fii kenn moomul kenn joxul kenn lu mu dundee ren ba déwén fekk boo joxee cër ñu delloo cër bi cër boobu la ñu jox moo tax à chaque fois bu amee combat ñu yéene ko sax loo xam ne yéene wu ko suñu bopp kon ñu ngi koy encouragé di félicité Calme Ndour mi ngi doon bëreel wax dëgg yàlla champion la def na li mu war a def ci làmb yëpp bi mu summeekoo ñëpp a kontaan bi mu ñëwee def na l'essentiel li ñu ko digal def na ko
xëy na noonu la làmb ji waroon demee yàlla dogal ci ñàkk ci moom da koy sant yàlla rek te xam ne jën jeexul géej beneen yoon day am combat bëre daan loolu kese la. kontaan naa ci. jërëjëf Fa. ok doy tàggatoo. yow mu ne ma. mu ne ma waaw maa ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp képp ku jàppale Thiatou bu Walo staff bu Thiatou bu Walo yëpp maa ngi sant bii Diallo jàpp na si combat bi di sant Modou Gueye as bu Thilo Sarr jàpp nañ si combat bi maa ngi sant maître dan ba Abdou maître Jalikan jàpp na si combat bi Tafa Brésil maa ngi koy sant Njaago bu Thiatou bu Walo sa France maa ngi koy sant Njaago bu Thiatou bu Walo maa ngi koy sant di sant nag ñëpp di sant grand Andaw Ndiaye jàpp na si maa ngi sant maam góor yombul maa ngi koy sant bu baax si marché bu bees jàpp na si combat bi maa ngi sant grand Andaw Ndiaye jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax maa ngi sant Omar Sané gis nañ taxawaayam gis nañ lu mu def si koñ bi gis nañ ni muy jàppale nit ñi gis nañ ñum ñu soutien ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax dugal na si combat bi loxoom bu baax ñoo ngi koy sant gis nañ taxawaay gis nañ yéene ñëpp maa ngi sant Mbaye Gueye maa ngi koy sant bu baax jàpp na si combat bi ti seet yëpp moo ñu ko may ak Déthié Fall Mbaye Gueye bu Déthié Fall jàpp na si bu baax di sant waa Mbaye Pël bu baax esa ñoom Mbaye ñoom Amadia maa ngi sant ñëpp daal du ma lim staff bu Thiatou Walo moom tey du ma lim maa ngi sant ñëpp képp sonn ngir Thiatou bu Walo maa ngi lay sant nga nekk borom kër di baalu àq waa koñ bi naa leen mbër si koñ dafa metti di jégalu bruit beeg dérangement beeg képp ku am loolu naka daal maa ngi lay sant maa ngi sant nag Cheikh Babou maa ngi koy sant bu baax a baax a baax Cheikh Babou Daaru Salaam Sok maa ngi koy sant bu baax jàpp na si combat bu baax dugal na si loxom jàpp na si bu baax a baax Daaru Salaam Sok maa ngi koy sant Cheikh Babou Ibra Sadi Serigne Gueye Mouride Sadi Ubu Dias maa ngi leen sant Biram borom nangal ma maa ngi koy sant bu baax di sant képp kuy jàppale Thiatou bu Walo daal waaw. merci beaucoup. maa ngi sant nag ñi may ñaanal ñëpp naan leen ñaan gi yegsi na sama xol sedd na ñu xëyaat dàbbale ko si rek incha allah rabi doon na ma ñaanal muy neex su naqare tamit day ñëwaat ñu commencé ko sant naa ñëpp gis naa taxawaay beeg yéen a ji yëpp yàlla na suñu borom def jàmm. Alliance bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre maa la ëpp doole. man ak yow fii dul sax làmb ngay nekk fii di feemu. dëggal sa bopp rek nga xool dama lay neexal ak géem neexal la suite teg bësal bi. sa ŋaata gi ngay tëj wax ji ngay wax dafa bëri toujours nga def émission di jéem a xëw. arnaque bi da lay dal Kapsin Zambala bi la baana bi arrivé Congo cinéma de Paris. 1000 combats ma daan la 1500 fois ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm. arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.